بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بوكي تدي جناب ونسانتي يالا جلي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نوغي لين دي نوي تدي لين زياره دي لين بال حق تدي لين بالو di wax ne rek no ngi and ak yeen ci suñu émission yomal juma tay ji nak ñew fi ci Colaban ci marché bi bo duggé be ci biir rek di nga fi fekk mouvement bu am solo bu ñuy wax mouvement al falah ñoñu nak di ay julit yu massé andando jëme nit ñi ci yalla di len jangal di len yar di len tété tay ji nak ñu ñew bëgg dugg fi fekk fi imam yi nga xamni ño fi nek war fe julé xamna tay ma and ak Ibrahima Diouf ndax mass juma tay dafa am ci yenen liggey yuñ ko yebal waye ma and ak Ibrahima Diouf rek duggu ci bir juma ji xamna gañangi nonu ñu wajj nak tatane khutba bi comme niñ ko daan defé tatane julli gi suñu ñu pé tok ak waxtaan ak wajuma ji kon bismillah وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا رسول الله الصادق الوعد الأمين اللهم صلِّ وسلِّم على محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رضي الله تعالى عنهم أجمعين أيها المسلمون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله العلي العظيم فإنه وصية الله للأولين والآخرين يقول الله سبحانه وتعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وأوصي نفسي وإياكم بالتزام تعاليم الكتاب والسنة على فهم سلف الأمة فبهما ننال سعادة الدارين في الدنيا والآخرة أيها المسلمون من ثمرات تعظيم الله جل وعلا وتوحيده تعظيم أمره ونهيه قال العلامة الشنقيطي رحمه الله تعالى في تفسير قوله تعالى كبره تكبيرا
أي عظمه تعظيما شديدا. ويظهر تعظيم الله في شدة المحافظة على امتثال أمره واجتناب نهيه والمسارعة إلى كل ما يرضى. مبكي نجي سنت سنبرم سبحانه وتعالى ممي الله أكتلت ديكو سنت ممي الله ممي سنو ياكار تي أكلك diko sant mom yalla ci xewlam yi feñi ak yu neubbu yi di julli ci sang bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam diko ñaanal mom ak wa kërëm ak sahabaam di denk suñu bop di len denk ñu takko ragal yalla fu ñu mëna nek te xamne lolé moy denkane li yalla denkon ñu jitu ñi ak ñu mujju ñi di denk sunu bop di len denk ñu takko ñangalinu alquran ak sunna te modi yalla neena yonent bi neena ci niko yonent bi jangale won sahabatul kiram te nu xamne sunu jamm tay fi ci aduna sunu taxe ëlëk yalla dexalon ko fenn fudul ci teunku ci alquran ak sunna comme niko sahaba yi degge won jele ko ci sunu yonent muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ayu bisu rombu ngi don fatalante len lu aju ci magga yi sunu borom subhanahu wa ta'ala di lay xecc jami ngir ñu maggal ko mom yalla diko wetal diko bak diko kagn mom jalla jalaluhu mom mi nga xamantene mom moy khaliqus samawati wal ard way di bayyi lo xel ne ak wote jeme ci magal yalla ak diko wetal lolu genn njeriñ nekku ci jëm ci sunu borom subhanahu wa ta'ala waye njeriñ li ñun lay jeriñ ñun jami ndax te jami lompoñ nañu neew nañu doole sori lolu ci mëna jeriñ sunu borom subhanahu wa ta'ala yalla ak jam man ko jeriñ motax sunu borom di wax ne إنكم لن تبلغوا نفعي فتنفعونني ولن تبلغوا ضري فتضروني ين جامي منو لن يغ فغن ماي مانا جيرينيه باماي جيرين منو لن يغ فغن ماي مانا لوري باماي لور كون دكته من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها كويتال يالا سا بوب نغاكو ديف سا بوب نغا يوكو ku magal yalla sa bop nga yokku sa bop nga ko defal waye tamit ku baña wetal yalla bopam lako def nekul ne borom bi subhanahu wa ta'ala lako def motax sunu yanant sallallahu alayhi wa alihi wa sallam diñu xamal li yalla wax mune su fekkon ni ñu jitu ni ak ñu mujju ni nit ñi ak jinne yi and nañu ragal yalla ba melni ki gëna ragal yalla ci yeen ke gëna ragal yalla ci ñun moy sang bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam modan waxne ana atqaakum lillahi wa akhshaakum lah ma len gëna ragal yalla fuf ma len gëna jégué borom bi fuf kon su ñepp andon masé gëm yalla diko maggal diko wétal ba melni muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yalla mu ne lolé du yok ci sama nguur man yalla len waye su ñepp andon bañal ma ba melni ki gëna yees ci jami ñu misale ko iblis borom bi subhanahu wa ta'ala mo ne lolu tamit amul lu may wañi man borom bi subhanahu wa ta'ala inma hiya a'malukum seeni jëfle ma len koy wañil di len ko dencal ku fi ñew fekk fi lu baax bu mu na sant borom bi subhanahu wa ta'ala ku fi fekk sofaan bu mu yedd kenn kudul bopam mbokk yi bokku na ci magal sunu borom subhanahu wa ta'ala moy ta'zim amrihi wa nahyi magal ndigalam magal ay terem te moy magal sunu borom subhanahu wa ta'ala mu ngi feñe ci nit ki dafa wara tar lol ci wattu def ndigal yi waye tamit di moytu la nga xamantene moy tere yi di ñeukante jëm ci lepp lo xamantene mom la sunu borom subhanahu wa ta'ala diglete mu geureum ko
كيد ابن القيم رحمه الله تعالى داي وخني وعلامه تعظيم الاوامر لوي تكتلني جانبي موم دي كوي ماغال نديغال يلا موي رعايه اوقاتها موي سم وقت جوخه جامو يالا يي واي تيميت غور غور لو بخم فونكويا يتاور يتاور وكمالها اكنل لي فخه بمبر ما غنا مات والحرص على تحسينها خير لول تي رفت الجامي يالا يي اك جوخه كو تي اي وقتوم واي تيميت والمسار والمسارعه اليها عند وجوبها نيكنت جيمتا جامو يالا يويا تي جامونو يمو واري والحزن والكآبة والأسف عند فوت حق من حقوقها جامونو يوخا مانتاني جنتي جامو يالا يرتشنكو رتشنكو ولا نانكو ورون تخاوي خاونتي غاتانيو مو ام اك نياقاري اكو تيتانغي تي بوبام تي ليغا خامتاني موم موكو راو لو راو نيموي ام تيتانغي تي بوبام اك نياقاري su fekkene alalam mo wagneeku wala alalam lañu jeuf wa min alamati ta'dhim al manahi bokuna ci li mandar gal ne jambi ku maggal tere yi la moy al hirsu ala al taba'ud an madanha khir lol ci sori mbolem fañu yaakaare jeuf yu bon yi wa asbabha sori sababiya ak lepp lo xamantene day xëc ci jambi diko jëme ci jëf yu bon yoyé wa mujadabatu kulli wasilatin tuqarribu ilayha moytu bepp jumtu way yo xamantene wala bepp moye bo xamantene dalay jégalé moy yalla yoyé waye tamit wa an yaghdaba lillahi idhan tuhikat maharimu su fekkene daño mana khos ci bakar wala ñu wunni war may la nga xamantene moy diine lolu merloko mu yeb ci bopam ak njaqare ak ak titange su fekkene dafa tabbi ci la nga xamantene mom moy moy borom bi subhanahu wa ta'ala wa minha ayyuha al-ikhwa tasdiq al-jazim bi akhbar as-sadiq al-masduq sallallahu alayhi wa sallam بكون تيلي وانني جامبي كو ماغال يالا لا كو فونكو يالا لا موي مو دغال مبولم خبار يي نيو باوو تي سونو سانغ محمد صلى الله عليه وسلم دغال خبار يوي لو راو ليكو باتام دي مي نختي نيت من نا ويد لو نيك واي ليكو باتام مي لولاي بري وول ليكو نيت دي ويدي واي جامبي جوليت بي ورنا تي موم مو گم يننتي بي صلى الله عليه وسلم گم لپ لو خمانتني خبار نكو تي مبري كومپي لاي خيو الله تي الجنك سفر لو راو لموي گم ليكو بتام مي موتاخ كين تي سلف الصالح دا فدون وخني رايت الجنه والنار من دي گيسنا الجنك سفر ني نكو واو نو گيسه الجنك سفر من رايتهما من عيني الرسول ماغي لن غيسه تي نياري گتي يوننتي بي صلى الله عليه وسلم ورؤيتي لهما من عينيه اصدق واثبت لدي من رؤيتي لهما من عيني لان عيني قد تزيغ ويطغى وعين الرسول قال الله في حقها ما زاغ البصر وما طغى مولاي نخت يوننتي بي صلى الله عليه وسلم مو جاكار لو نيون نينو غسنا سفر غسنا الجنه واجوجي منو لولاي يننتي بي واخ مو غنا دغو تي مان سو فيكون ني سما بوتي دام كو تي تك مون نخت سما بوتي كات مان ناكو تومال واي بوتي يننتي بي صلى الله عليه وسلم بوتي يوي يالا نينا ما زاغ البصر وما طغى كل يننتي بي واخ دما كوي گم لو راو لو خمانتي سماي بوتي ماينن لولو مو تخون صحابه الكرام امي لي تودي سرعه الاستجابه للحق ني غاوون ويو دغ لانو لاكا وورون مو يوننتي بي دالين يارون تي التوحيد دالين يارون تي ويتال يالا دالين يارون تي ماغال سونو بروم سبحانه وتعالى مو تخون نيوميت ني ماغال نديغال يا ماغال لاغا خمانتيني موم موي تريا
ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته على رسوله فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها مبكي يننتبي صلى الله عليه وآله وسلم بمجن مكة جل خلات قداي فكنوني ديكو فخيل مدف لغا خمنتين موي جمتوا يتحني تراو موي مو ألبتي يون وجاري فنين فنكو فوقيول دمتي غار حراء نجر لقت فلغا خمنتين موي لطلق مانا نتفن بنيني ياكارني دم نموي دورة دم non ya di wër ba yegg ci fi nga xamantene moy fañu laq Abou Bakr As-Siddiq am jaqara lol du bopam waye yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam Abou Bakr am titange lol du ci bopam waye ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam moy titange Abou Bakr wax ak yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak mom dank ne ko wallahi ma ngi giñ ci yalla yow yonnati bi waji suy xol tankam dinu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam khol ko ci kanam gu leer nañ ne ko ma dhannuka bi ithnayn allah thalithuhuma ya abu bakr lan mo sa ndortu ci ñaar ño xamantene yalla mo len ñettel abu bakr ne tek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la tahzan inna allah ma'ana bul jaq xamal ne yalla subhanahu wa ta'ala mu ngi and ak ñun yalla mo ne lol motax mo wacce ci mom ak dal dimbalé ko ak soldar so xamantene yende gisulen ko xolal yonenti yalla Musa alayhi salatu wassalam bimu andak wa banu Israil fir'aun bilen daq ñu dem ba jegi geej gi gesu seen ki nga xamantene moy fir'aun ak soldaram gaay wax ak Musa ne ko inna lamudrakun ñun de de ñu dab de ñu japp Musa xol len ci kanam gu gem yalla ci kanam ku doon magal yalla ci kanam ku am ci kolu ci boromam ne len kala dedet inna ma'a rabbi sayahdin mangi andak sama borom te dina ma gindi te mo ne kanamam geedja ci nek ginaawam soldar suy ree ño fa nek way woor nako ne khat khat wi jalla jalaluhu man nako ci genné motax sunu borom subhanahu wa ta'ala genné ko ci xolal Musa alayhi salatu wassalam yaqin giimu amon ci la yere won ay nitam bu lo motax ñoñe di njabar ko ci yoyé don taxaw di and ak fir'aun ngir xex Musa ak ndublimu indi biñu taxawé ba Musa woné la muy woné ci katanu Yalla fir'aun woné njabarkati wor na len né li de mom moy deug noné lañu andé sujjot ñom ñep fa ulqiya as-saharatu sujjada ñom ñep ñu kep seen jeeya magal suñu borom subhanahu wa ta'ala fir'aun ñun li ñu Yalla won magal Yalla gi ñu Musa yar bañu xam ko duñ ko jëndé ak lenen faqd ma anta qad dafal luna sabrayn pandurnu def ñu lu nek inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya la nga mag rek moy dindi sunu ru yi ñu faatu waye la ca ginaaw lolu manalo ñu dara wamal jarhu limayitin ilamu te xam ngeen ak jam jam ci ku xass ba faatu lolé doonu ko jeriñ dara wa minha ayyuha alikhwa min ta'zim allah jalla wa ala حفظ حصول الامن والاستقرار والالفه بين الناس ابخيت سفكيني جيل نانيو تخاواي غير ماغال سين بروم سبحانه وتعالى ديكو ويتال جوكو گدام موم يالا ديكو ماغال ديكو كاج دي داف اي نديغالم دي باي اي تريم داي موجو نيك سوسيتي بو خامتاني جام داف فاي ام دال داف فاي ام مينانت داف فاي ام ديمبالنت داف فاي ام تيبير تيبير ني نيوني ان المجتمع الذي يسود بين أهله الإيمان بالله عز وجل وتعظيمه ينتشر فيه الأمن والأمانة لأنهم لا يخافون إلا الله فتقل فيها الخيانة والغش والظلم بكي سوسية بينك خمنتني ما قل يلا أكويت الكموم لنو فت لكو تكو لب ننو خمنا دينك سوسية بو خمنتني جم أكسكرت أكدمبل انترق مموف من أمر lako waral moy dañu nek société bo xamantene la yakhafuna illa allah duñu ragal kenn ku dul yalla
wolonu kenn ku dul yalla duñu wër seeni mbir ci kenn ku dul yalla kanyu gëm na moy def di dind la kenn mom moy jalla jalaluhu wa azza kamaluhu société bu mel noné sunu borom subhanahu wa ta'ala mom mo ci def la nga xamantene mom moy ak ndimbalam su ko defé ak wor da fay manké da fay wagneeku naxante da fay wagneeku togn da fay wagneeku wa amma bidun tawhid allah wa ta'zimi fa innahu mujtama'un bahimi su fekkene wital yalla jitaluñ ko ci rewmi su fekkene magal yalla jitaluñ ko ci rewmi day muju nek societe bo xamantene bahimi societe njaay all lay don su ko defé mu nek societe bo xamantene tudasu fihi alqiyam wal hurumat su ko defé jikko yu rafet ya dañ koy muju neenal warma ya ñu muju ko wunji su ko defé wayakulu alqawi yudhaifa ki am doole di dund ci kaw ki neew doole ci su ko defé la nga xamantene mom moy nit ñi dootuñu am ak dalxel ci seen diine dootuñu am dalxel ci seeni bakkan dootuñu am dalxel ci seeni alal dootuñu am dalxel ci li nga xamantene mom moy seen society nanu xamne mom dong mom mo meuna taxawé jami allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahiim ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ويل لكل همزة لمزة الذي جمع من
يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم بوكي جنابو نسانت يالا جولي كي يمشي على محمد عليه الصلاة والسلام نوغي لين دي نويو تي دي لين زيارة دي لين بال حق تي دي لين بالو خام نغي ني نوغي تي سونو ليغي بو ام سولو بيلي دي يوم الجمعه موي ايميشن بو لين تي اف ام تانال ني دي تي ديم تي جمعه يي دي تاتان خطبه يي نداخ تشسان لو ام سولو لا تي الاسلام وايي تام ليغي لو بو ام سولو تي الاسلام رواتينا ناك ني جوخ كو امام يي ني لين سيمين بو تي نيك نا نين تي تان لو ام سولو نين جالالي كو دوما ادمي مان كو ديغ تي اف ام نا نيو جاب تي fexé ba lolou imam yi di def diko wax ñu fexé ba génné ko sax réew mi ñeneen ñi féké wul juma ji man ci jot lolou xamna ni imam sall ma ngi ni tok ñu bëggoon ko jox kaddu gi rek ndax mom bokku na ci ñi nga xamni banu fi ñëwé bu jëkkoon fekku ñu ko fi won waye tay ñu fekk ko fi ñu bëggoon ko jox kaddu gi rek mu duggal ñu ci lolou duggal ñu it ci ñom imam yi naka lañu nekké fi ci barab bi di jaamu yalla suñu borom waye di taxaw julit ñi fexé ba kenn ku ci nek bo waré xam nga xam bo waré liggéey nga liggéey so waré jaamu yalla it nga jaamu yalla kon imam sall dama lay jox kaddu gi bismillah jazakumullah khairan alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ñu ngi sant borom bi tabarak wa taala mom mi ñu war sagale ñu dajé ci ben nek ci negam yi ci bis bi gëna tedd gëna mag ci bis yi muy bisu aljuma war sagal ni ñu joxe farata gi di faratay juma te yonent bi sallahu alayhi wa sallam ne fekke mbolom julli juma julle ko nako yalla santane da fay jural nit ki ñu faral ko bakaru aljuma ba aljuma delu ci ñu sant yalla ñaan ko gannaaw bi ñu defé farata ji mu defal ñu lolu ñu liggé ci fi di mouvement al fala ci sen walu juma naka fekkon mbolomi mbolom jangale ak woti jeumele ci yalla la sen lepp dañ ko organiser ci liñuy liggey ca tol ba di école ba wala tol ba de jumaaji wala tol ba ci siyar yi ñuy siyar mbokk yi moy fatilante ci yalla neena yonent neena la yonent bi sallallahu alaihi wasallam baye won xed wi te denk ñu ne nañ ko jotali ñu gor gorlu ci lola niñu organiser nak dafa am ay commission ci mouvement bi comme ni nga xamé né organisation bu nek da fay am nuñ ko sédélé mu am ci commission bu xamné mom lañu tuddé commission prédication yalla natto ma jité ko commission bobu moy saytu lé aju ci mbolém juma yi ak imam yi ak seen khutba lolu motax nit da na ñew fi ci alfala mu fekk ki mo jité tay ëlëk mu fekk keneen jité ndax dañ ko organiser dañ ko amal calendrier bu xamne aljuma bu nek
fi ba at mi jeex bo xolon calendrier bobu da nga xam aljuma dar sangam kan moy jité naka nonu itam juma yi ñu am ci rew mi ndax fi ba tamba ba follow bi ci suñu digënté mauritanie ba ci casamance alhamdullilah am nañu fa ay juma waye juma yoy yeb ñu ngi teunku ci ron commission bi nga xamne mo yor walu wote jëmele ci yalla eliman yoyu nak du wor rek dañuy wax ni ki demal jité dere dañ leen tan tagat leen itam ci seen walu xam xam tagat leen ci nuñuy waxe nit ñi tagat leen ci nuñuy jotale mission yonnate bi sallahu alayhi wasallam boole ko denk leen yar ak teggin ci nuñuy waxe denk leen nuñuy jotale message yonnate bi sallahu alayhi wasallam du suñu habitat suñu khutba ñu tuddu ci turu ben nit du suñu habitat suñu khutba ñu tuddu ci tuddu ben secte bu mëna doon waye ñu ngi jema teunk suñu khutba ci yalla neena yonente neena buñu amé luñ cey doli magi l'islam yi jangé won ci yonent bi di sahaba ya ak ña jangé won ca ñoña nga xamné xéedu yeb bok nañu deppo ca ñoña do ca wax ñu neeru ak farfarlanto lañu léralé wax yalla ak yonentam ñu dello ko ca ñoña kenen ku ñuy dello sa wax ñu dello wax ji ci lolu li dal ngir baña guddal moy djublu way mouvement alfala moy dekkal dundu dom adama yi ca yoon wa yonent bi ak sahaba yi jaaroon ba yalla subhanahu wa ta'ala geureum leen dig leen aljana juñu geureume yalla ñu ni tam nan lañuy fexé ba tege ci wowu yoon nan lañu tege ci njangalem yonent bi ba kep ku suñu deg suñu kaddu momitam mu am geureumul yalla mu am geureumul aljana mu am ngeureumul dekke ji aljana euleuk ba bu boba momit mu geureum yalla li dal moy djublu way bi ñu organiser ko ci am njangalé budé ci mag ñi amna ay cours yu ñuy jangalé ci jakka yi ci ngon yi takusan yi wala timis yi naka nonu khutba yi dañuy bay sen wal naka nonu elimani fuñu dajé ak djulli man leena delu ci yalla neena yonent neena ngir ñun ñam ñu delu ci ciosan ba ndax yalla subhanahu wa ta'ala may ñu ngeureumum ak yermandem wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jere jef imam amna solo lol tabarakallah ni nga ko waxe ci walu jangale lolou moy ndonol yonent bi sallallahu alaihi wa sallam moy fep fo nek na nga fasiyene dafa jamu kay yalla ak fuñuy xamé yalla lolé lu am solo la yalla ci yalla japp ci barki yonent bi ñu jox nak mag ñi nga xamni ñom bi juma yi di dor lu ci bare bari amna lu ñu ci mëna léral ñu jox serigne cheikh ndjay kaddu gi mom mu jël ci waxnu ci dal fi juma ji doré wala mu léral nu ci ba fi mu tollu tay waaw assalamu alaykum wa rahmatullah ñu sant yalla tek sunu kaddu ci kaddu amir da'wa muy al oustaz abubakar sall di joxe kon touti rek ci li nga xamne moy sosub bi rabbi di jakaji comme ni ngeen ko xamé alhamdullilah ap pak la won bo xamne bi dara neeku fi yalla def ay julit ak ci bir mbolo mi ci sen bop ñu taxaw wut place bi tay place bobu nak ci gattal pour bañe sori ñu ngi ko tambalé won 76 diko top toba démarré liggéey bi 77 78 alhamdullilah ci la jakaji tambalé comme bi mu ci tambalé itam liko doxal moy rek comme ni ngeen ko déggé ci niko amir niko imam bi waxé danaka mu ngi doxé ci ni nga xamné non ko yonnent bi sallallahu alayhi wasallam jangalé ay julit muy muma al falah dajé ay ndawaki mak borom alal ak borom xam xam ñu boole seen doole ñi nga xamne yalla wërsegal na leen man ci am ñu taxaw di joxe li ñu am pour jakka ji taxaw ñi nga xamne yalla may na leen katan ci borom mu metti ñu taxaw di joxe seen katan ñi nga xamne yalla may na leen ci ndaw ñu joxaw di joxe seen ndaw ci taxaw andi ciment andi ki di liggey ay ouvrier di ko def ci lo xamne ta tawu an lay doon masalan du luñuy fay ñoñu ño daan dajé fi di yëkëti fi sunu kem katan ba yalla dogal te ma ji taxaw ci dëg ni ma leen ko waxé 77 ba 78 ba 82 alhamdullilah rabbil alamin ci loolu la tax jamo ji taxawé alal jojé fa doon dem nak moy comme ni ma leen ko waxé rek moy ni julit yi bok
di dajalé sen bop ci sen alal ak sen xam xam pour taxawal negu yalla yi ci gatal dal pour baña sori ni la jema ji taxawé ci turu muma al falah muy jakka jo xamné ni ngeen ko déggé duma ci doli pour baña def ay commentaire yenen yo xamné ma non ci bok xamna ngir baña yaatal té minute yi bari wul fi rek la mëna wax kon né jumaa ji ni la tënko jerejef serigne cheikh wax ji gatt na waye amna solo téguna ci yoon itam ñu ñëw nak ci directeur école bi xam nga al falah ni mi doxé nonu lo yonent bi soxla won bala ngay duggal nit ki ci jaka dang koy jangal bamu xam ba xamé ba su fa duggé dina xam wala bu génné sax fu mu dem mané jité té it sétlu nan ci ñom lén ndaw lu ñu yar bo génné fo dem man nga fa doon imam kon nak yalla yalla sambulé directeur bi nga xamni mom mo yor barab bi képp ku fi ñew ñu tégg la ci loxom ñu jangal la yar la jox la ay téggine jox la yit fo dem man fa nek mom la bëgg jox cadeau gi mom itam ay cadeau inshallah alhamdulillah bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ñu ngi feñal suñu mbété ak suñu contenté ci ziyara bi nga xamantene télévision bi TFM def nako fi ci bërepp bi bërepp bi nga xamantene moy siège mouvement al falah mouvement al falah comme imam nimako waxé dañu ko créer sosko ngir yété julliti jangalé len xamé len sen diina ndax lolu moy mission et bi nga xamantene yonenti alayhi salatu wassalam ci lañu nakkon lolu mo tax né al fala taxawena ay l'école bima na tabaxna ay école ay jangale kay pour jangale dom juliti xamel len sen diina xamel len sen pass pass école bi nak modi école mohammed bin saoudi al islami moy ndey école yi nga xamantene mouvement al fala créé nako ci bir senegal commencé capitale bi dem be frontière gambie dem be côté tambacounda dem be waoundé dem be mauritanie école bi nak day jangalé jangalam numuy doxé moy franco arab la franco arab day jangalé arab ak l'islam jangalé walé toubab élève yi nga xamantene jall nañu ati ibtidaiya élémentaire dañu démé bé 6ème secondaire ak moyenne secondaire dañu jang walé fofu anglais bolé ko ak arab ak français am nañu ben division bi mëna ben xaj bi nga xamantene moderne lañ koy tuddé moderne bobu tamit day jangalé arab wayé programme état bi nga xamantene mom lañu jangalé fi ci sénégal programme bobu lañu am totalement bolé ko ak suñu programme interne bu mouvement al fala pour xam sen diina xam lañ ci langam langue arab bolé nako tamit xam yoyu pour lolu pour xalé yi la xalé yi nga xamantene ñoom ñoo passé ñoom sen jang passé wul sen at passé wul mais école bi tamit xalatena xamna ne ki nga xamantene moy directeur cour du soir dana ci ñew modi cour du soir yi nga xamantene école bi tamit da ngay da ci taxawé amna tamit hôpital ba nga xamantene tabax nañu ko fi pour jappelé ñi nga xamantene aji febar lañu mo xam ci mouvement bi lañu bokk wala fenen lañu joggé hôpital la du ragné diganté ki nga xamantene al falah ñu la wala len la képp ko xamantene dal amna tolof tolof ci wër bu yaramam amna ak ñew ci hôpital bi ñi xol ko bo inshallah lu ñu ñaan yalla rek subhanahu wa ta'ala modi li ngay bi liggey bi nga xamantene mouvement al falah sumbu nako commencé na depuis des années années sunu borom subhanahu wa ta'ala def ci baraka def ci avancement insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jerejef directeur amna solo wax ji li ci
lima ci meuna jangat rek te mu am solo lol nga xamni lu mata baye xel la moy mouvement al falah ni muy doxé waxna ko légui ci commencement bi julit yi suñu massé won fexé ba am seen yefi bop defena ni ken dotul son ci adina ndax xam ngeen ni yunus sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwé madina fexé na ba créer ba julit yi tay wuti wuñu fenn dara seni marché luñu wurt luñu am rek ñoko sakul seen bop lool nak mouvement bi ma ngi ci taxaw fexé ba am hôpitalu bopam fi am fuñuy jàngalé am fuñuy jamo yalla lool la julit soxla kon nak lool itam na ci yeneen julit yi tek beut ngir mëna jog sakku ji lolé ba benn julit dootul wëri lenn ci lenn buñ ko défé itam jabot gi dina gëna normal ndax duñu démété ci ñeneen ño xamé duñu ay julit ñu dinu fajj mba ñu dinu jàngal mbar ñu défa lenen pour mëno jëmé ci lenen kon hôpital bobu itam yalla ci yalla japp ba lepp lu ngeen ci soxla kuñ fi duggal rek buñ ko safara mu wër ma ñew ci imam senghor teyit di ci wax ni ñu japp ci ministère de la santé kep ko xamé ni war nga ci japp nang ci japp ndax ñom tambalé nañu waye yeggalé bi nit ñi ñoo goor ñu bax ñi ñokay def kon nak loolu tam ñu ko ci bolé walé directeur su ko défé ñu jox rek mohammed lamine senghor mom mi nga xamni ci professeur yi la mom tam ci façon ngi jàngalé ni wi nga xamni mo fi am ndax ñaaré dégg nañ légui sëriñ bi directeur wax né dinañ ci bolé walé jàngalém tubab ak jàngalém arab loolu nak xeyna buñ ci tuddé mom dinañu léral fan lañ ci tollu ci jamono bi ci jàngalé wowo kon bismillah alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullah ñi ngi sante borom bi subhanahu wa ta'ala mi nga xamné moñu baxé tay bañu tok ci bërepp bi nga xamné may bërepp bi gëna sell ci bërepp bi té muy neegu yalla subhanahu wa ta'ala ñu koy ñaan mu nangul ñu suñu julli mi nga xamantene julli nañ ko té muy julli aljuma ndax julli la bo xamantene bu l'islam fonku la bu am place la ci l'islam gannaaw loolu ma ngi bëgg sof sama wax rek ci wax ji nga xamantene kilifa yi wax nañ ko ci doxalin bi nga xamantene mom mu am ci muhammad al-falah mom al-falah comme ni ngeen ko xamé mom la bo xamantene yar ak njangalé mom moko taxa jog jema fexé be doom adamay xam seen borom muna jaamu seen borom jaamu bo xamné suñu ko défé yalla nanguko té lolu moy li am solo lolu nak comme ni ngeen ko déggé ci walu école bi ci cours de jour bi mom al-falah yemalé wu njangalé rek ci xalé ndax dafa gem né njang du wess ni xalé wara jangé non la mag wara jangé lolu mo tax ñu ubi benen planter bo xamne dañ koy ubil mag yi nga xamne yalla def na bi ñu nekké ay mag jotu ñu won mëna jang seen diina ñoñu itam dañu am air bo xamantene dañ koy participer ci école bi ñu leen di jangal ñi nga xamantene ñoy jangalé cours de jour di jangal xalé yi di leen yar ñom ñoy ñewol batté ko wat itam di jangal ñi nga xamantene ñoy mag yi ku nekk nak ñu jangalé ko ci méthode bi nga xamne mom lañ ko wara jangalé da amna méthode bu ñu jangalé xalé way amna méthode bu ñu jangalé mag bi nga ñëwé di jang xalé bi ci mag ji di ñëwé di jang itam fañu tambalé wona xalé ba lañ koy tambalé ci CE ñu jangal alifun baul lañ ngay tambalé yalla def na ñu gorgolu di gorgolu bi actuellement amna ño xamanteni ñu ngi yoré seen bac tay ci cours de soir lañ ko amé ci walu programme bi itam créé wuñu suñu programme bop pour cours de soir mais li ñuy jangal xalé yi programme cours de jour bi même programme bobu lañuy jangal mag yi ni xalé di jangé bi am certificat non la mag bi di jangé bi am certificat non lay jangé bi am defem non lay jangé bi am bac inshallah biñ ko commencé ba légui gis nañ ci ay résultats yu bare am nañu bari mag yu bari yo xamanteni tay so len waxé né kay jité juma mu jité juma té fekk ba muy commencé école ba alifun baun sara ñewuko am na ñoo xamanteni tay so leen taxaw lo ne kay nga jité jakka mu jité jakka soko neewon kay defal ma conférence mu defal la conférence am nañ ci ñoo xamanteni tay say dem nañ be seen quartier dañ leen fal ñu nek ay imam té ñen nañ ay police lañu ñi ay yenen autorité lañu waye téréwul dañuy xaar be takusan jot takusan lañuy ñew 6h lañuy commencer 6h 7h 7h 8h 2h retard par jour ñu def ko itam comme que mag njangam dafa xawa jeffe ndax da fay am yenen activité ci walu air bi non lañ ko doxale moy 6h fekk mu wacc dem xiram noppale ko touti delsi wat 6h ci walu fan yi
dañuy jëlale fan su nekké da nga jang dañu jang altiné ñu bayyi talata jang alarba bayyi alkhamis jang aljuma samedi dimanche mu noppaleku lolu motax biñ koy organiser bi tay inshallah amagun ci ben rek rek ren amna ñu xamanteni war nañu def befem bak amul mais ñu wara def befem amnañ ñu xamanteni actuellement inshallah amna ñu xamanteni ñoy classe yi jallé sax commencé nañu depuis altiné classe nga metene pour passage la ñoo ñu mom commencé nañu inshallah le 15 lañu wara paré amna pour examen inshallah paré lolu kon li moy li nga xamanteni moy doxali ni cour de soir té rawul itam amnañ ay conférence yo xamni dañ koy défal mag yi ay conférence yo xamni wër bu nek dinañ tan ci wa mu mal fala wala kenen ku ñu yaakar ni war na mëna jëriñ julit yi ñu duggal leen ci salle de conférence défal tan ben thème défal leen conférence bo xamni day def leen di yé ci sen dina ci gattal dal limay li nga xamantene moy walu ki doxali cour de soir mu nek itam dañ ko am digal ci yi nga xamantene ño sécuriser mouvement al fala nek lo xamantene ño ko créer suñu bop mais digal la bo xamantene mouvement al fala moko bolé ci ligéyam kon li moy cour de soir di ñaanel la subhanahu wa ta'ala kep ko xamantene jangé nga fi yalla subhanahu wa ta'ala barkel sa xam xam yi nga xamantene itam ñom ño taxaw be cour de soir di mëna avancer yalla yagal leen fi may leen ka tan buñ ko continuer assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh duñu fatte itam di gërëm ñi nga xamantene ño taxawal occasion bi di waté FM ci commencement ci kago jité dañu ñëw fi yalla jappalé dëgëral télévision bi fep fu mu ngeen bëgg mu ag fa yalla ko yalla agalé assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kon damay dal di jox rek imam ay amna cadeau yu mu bëgg wax su ko défé mu dal di jox imam ratib ñu talal loxoy ñu mu dal di ñaanal inshallah ñu taggo ba benen yoon suñu cadeau rombut tank li fi mbokk yi wax digënté école bi jàngalé ci suba gi njariñ li ci nek mag ñi jàng ci ngon gi njariñ li ci nek cour de vacances yi nga xamné xalé ya doon jàng ci école français ñu ngi leen di jàngal alcorane ñu nek interne fi ci diiru vacances bi hôpital bi nga xamné amut bénéfice bu muy def waye day liggéey lu xamné fajj kat yi dong lañ ci fay caisse mouvement bi amu ci dara ngir julit yi mëna ak ñu dul julit sax nak man fe faju ci nam gëna yombé yi yeb na mbokk yi wax dëgg yalla ñu né lekk bu lekké alom dana ko gëremé coy dana ñu gërem bu baaxa baax suñu mbokk mi di Serigne Ndiaga Seck mi nga xamné mo ñu jappandalal dajé gi wayé nak ngërem gi dañ koy yéggalé ci kilifaam gi nga xamné moko daganalal mu mëna def li su fekkone kilifaam néna ko sama télé li du ci am kon du ko mëna def kon ñu ngi gërem TFM commencé ko ci kelifa ga ba ki gëna tuuti ci ñoom tuuti amul waye waxinu wolof mo mel nonu ka ca ko ba ci suuf ñu ngi leen di gëreem ti wax ne bu fekkon télé yi yépp ñu ngi def ni de wax dëgg yalla julli yi dootu réré seen dina kon nak ngeermande amna fu mu dalé waye amul fu mu yem lepp luy service diina bu ngeen taxawé yalla nako yalla nangouti barkel ko lepp lu ngeen ci yéene ci julli di xam seen diina yalla na yalla def lu ëpp loola té képp ku ci jarriño tiya ba jako yalla fay yalla na len ko fay yen ñi nga xamni yene nek sabab bi kon lañuy jox suñu mag suñu imam ratib abou tar de majob mu ñaan ngir ñu yëkëti jëta bi inshallah dañ leena ñaan ñaan nak amna lu ko yëkëti waaw wala bu ngeen jàngé qur'an da ngeen dégg wala amalu salihu yarfa'uhu jëf jëf ju baax moy yëkëti ñaan ba taxna a fokk ma def na yoonenté doon def moy dello mbir mepp ci yalla bu ngeen déggé li directeur wax ngeen dégg ci ki fété ci boru da'wa li mu wax ngeen muhammadul amin senor ngeen dégg li mu wax ma bëgg won leen ne duut xalaatu rek mbolo al fala deet ñoom amuñu xalaat waaye yàlla mi leen fi indi moom moo ne wama xalaqtu al jinna wal insa illa liyabuduni dara taxul ma bind nit ñi ak jinne yi lu dul ba ñu jaamu ma ah loolu tax ñu indi ñu fi kon kat war na noo xalaat ci jaamu yàlla mu teg ci ma ne ta'rifuni qabla an ta'buduni na ngeen ma xam bala ngeen may jaamu ma bu ngeen ma xamul nu fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni bu ngeen ma xamul nu ngeen may jaamo motax harakatul fala jublu ci jangale
rawatina khayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu ki gën ci yeen mom moy ki xam qur'ana xam le ko amna ñu ko déggé ku jang qur'ana jangale ko dedet waxut man ta'allama al-qur'ana wa khawma man qara'a al-qur'ana amna lol ay ñeriñ nak ndax bo jangé ben harf rek ha da nga am hasanatun wal hasanatu bi ashri amsalha ku def aw yiw yalla notel ko ku fukk ca ya rahimal masakin ya arhamar rahimin ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت يا ربي أرينا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرينا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين لا تكلنا إلى أنفسنا يا ربي يا الله لا تكلنا إلى أنفسنا أئنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك أئنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانظرنا على القوم الكافرين نسألك عمرا طويلا وصحة كاملة وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين جيرجيف بوكي جيرجيف يتام ني ني اندالون سي ايميشن يوم الجمعه غا خامني ايميشن لا بولين تي اف ام دي تانال اديما جوتي نيك ني ديم سي جين جمعه تاتان لا فا نيك راواتي نك جتاي جوليتي غا خامني خطبه يي ولا خضره يي ولا دائره يي فوم سي مانا دون دانن فا تيو تاتان لاغا خامني مو فاي بايكو تي جولي يي ديكو جيفانديكو تاي نك ني نيوون في سي الفلاح الفلاح نك واخناني بو نيوي كولبان دوجو سي بير مارشي بي ريك bo jadde ci mbedd yoy man nga dugg ba ci bir muy mouvement bo xamni taxawul l'islam rek len ñor deg nañ li fi bayiko liñ fi taxawal muy ay hôpital taxawal fi école taxawal fi juma jo xamni dañ fi jamo yalla lolu defé na ni kep ko xamé ni xam nga sayyiduna muhammad culture bi mu daan dundé lo rek mo doonon adnam fexé ba nit am luko jangal am luko yar am luko dundal lolou nak bo ñewé fi ci al falah di ko fek kon ibrahima diouf dañi daldi yamalé fi waxtanu rek jema taggo nak ci taxaway ki nga xamni mo fexé banu di ñew fi ñewat fi muy tayib diop di sunu xarit yalla na yalla doli koy ndam mo njabot gi mo andal di liggéeyal l'islam sa suné kon bokk yi dal ñu daldi taggo xamna mas juma tay ma nga dem ci yenen liggéey ñu and ak ibrahima diouf seen xarit la won jaga sek fi ci al mouvement al falah bu kolaban يالنا يالا دولي ندام ني جوخ لين رانديو با جيماك جام ان شاء الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم